seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñëwaat nañu génn ci jotaay bu aju ci nafar ñun ak yéen téereb suñu borom subhanahu wa taala. ñu nekkoon ak yéen ci sooratu Yusuf. suñu jotaay bi génnoon ñu ngi doon wax suñu borom fi mu doon waxante moom ne ko dana ko tànn moom suñu borom dana tànn Yusufa def ko mu dib yonent, defal ko xéewal googu dafa law, waaye defaloon na ko ay waajuram ya ko jiitu woon ci sëti Yaquba. def na ko ay waajuram ya ko jiitu woon defal na ko ay sëti Yaquba, waaye defal ko ay waajuram ya ko jiitu woon. waajur yooyu ñu jublu ci ay maamam te mooy Ibrahima ak Ishaq, ndax yàlla mooy ki xam ki yelloo ngëneel, yàlla it mooy ki xereñ ci ni muy doxale mbir. mu tàmbali di ñu nettali qissa bi wax ne Yuusufa ak i mbokkam fàttalikul mu ne Yuusufa dafa am diggante ak ay mbokkam ay mbir yu ci xew yoo xam ne benn bu ci ne nit mën na cee waaroo. benn bu ci ne nag ñi ko xamutoon dañ koy laaj bëgg a dem lu mu bëgg a xam nu mu demee. suñ borom di ñu ko nettali ni waxtu woo Yuusufa waxee baxate mbokk Yuusufa bañ waxee ne Yuusufa ak mbokkam daal muy Benyamin mi moom la suñ baay gën a bëgg, te suñ baay nag loolu mu def day mel ne dañ jàpp ne lu mu war a def la, ndax mbooloo moo ëpp ñaar. ca jooyee lañ daal di la tëral ay pexe daal ne kon ni ñu war a def mooy lan, mooy da ngeen koy rey wala boog bu ngeen ko réwit ngeen foog ko sànni ko ci suuf su sori. su boobaa seen baay du gis ku may yéen, su boobaa seen baay yéen rek lay bëgg. bu ko defee ngeen tuub seeni bàkkaar, ngeen mujj nekk bokk ci nit ñu baax ñi. day mel ne foofu lañ tegoon suñu baaraam. kon seexu na nga jàngal ñu aay yi ci tegu ba egsi ci waxum laa yash'uruun. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا
إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. ok jërëjëf Serigne Cheikhouna mun na ngay tàmbali di jàngale dañ lay jégal lu bari ci yenn xalte yi xam ne day am ci diggante Hafs ak Warsh léeg-léeg waaye moom yaa ngi ci yoon bi incha allah yal na yàlla mottali lépp incha allah. suñu borom di nettali xibaar bi ci mbirum Yuusuf ak mbokkam xam nga démb waxoon nañ ne bu ngeen bëggee mucc ci loolu da ngeen ko rey wala ngeen sànni ko ci suuf soo xam ne suuf su sori lay doon soo xam ne nii baayam du ko gisati su boobaa baayam ngeen rek lay maanaam bu ko gisatu yéen lay gën a bëgg. qaala mu wax qaa'ilun aji wax ci ñoom qaa'ilun aji wax minhum ci ñoom laa taqtulu bu leen rey yuusuf mu am kenn ci ñoom nag ku wax ne koo xam ne àndul moom ci rey bi qaala wax na qaa'ilun aji wax minhum ci ñoom lu mu wax laa taqtulu bu leen rey yuusufa bu leen rey yuusuf moom kay wa alquhu da ngeen koy sànni fii ghayaabatil jubbi ci biir ak bënn mooy teen da ngeen koy fab sànni ko ci ndéttul teen ndétt mooy fa gën a suufe ci ca teen ba ghayaabatul jubb buñ ko mooy qa'ruhu wa ghawruhu summiya bihi li ghaybati an ayuni nazir li tax ñu tudd ko fa gën a xóot ci biir teen ba ñu tudd ko xayaaba mooy bëti nit ñi duñ ko gis day fàddu ci bëti nit ñi war ñu tudd xayaaba mooy xaaba gi fa fàddu na kon da ngeen fepp Yuusufa sànni ko ci biir ndétti benn ga mooy ndétti teen ga biir teen ba ngeen koy sànni xayaaba mooy fi nga dul gis ci ndétt la fàddu say bët sànni leen ko foofu ngeen koy sànni yaltaqituhum bu ngeen ko fa sànnee dana ko for baadu sayyaara lenn ci ñiy romb di jàll tey tukki lenn ci njëg yi romb di jàll tey tukki su ngeen ko fa sànnee danañ ko far in kuntum su fekkee nekk ngeen fa'ilina di way jëf loo xam ne jàpp ngeen ne ci ngeen mën a jaare ba mucc ci Yuusufa ngir bàyyam bëgg leen su ngeen mënta ñàkk a def dara daal bu leen ko rey waaye na ngeen ko fab sànni ko ci biir ndéttul teen fa ngeen koy sànni ñiy romb di jàll tey tukki danañ ko mën a for qaala qaa'ilun minhum juju ki leen wax loolu ca mbokk Yuusufa ki jël xalaat bu bokk mooy seen mbokk mi ñuy wax Yahuda ci biir dafa am ko ci tudd Yahuda dañuy wax ne mooy ki gën a màgge ci doomi Yaqub mooy kon seen mag ki gën a màgge ci doomi Yaqub mooy Yahuda la tudd Yahuda loolu wax Ibnu Abbas moo ne Yahuda la mooy ki gën a màgge ci doomi Yaqub am na ñu ne déedéet Robil loolu waxi Qataada la waaye daal nañ jàpp waxi Ibnu Abbas gi mooy Yahuda ki gën a màgge ci doomi Yaqub lañ wax moo leen wax ne bu leen rey Yuusuf waaye dem leen sànni ko fii qaaril jub bi ci ndéttul kàmb ndéttul teen sànni leen ko ci biir ndétt mooy fa gën a suufi ci teen dégguma am nañu wax loolu ñi bul topp film yi rek daal di jàpp film yi nañ ci sukkandiku di donc gars yi dañuy film nu leen neex xañ na bi lii ma tiim di wax nii waxi borom xam boo tiim la di wax ni laa wi da nga ko gis ci film ak Yuusuf bi xanaa bi ñu tasaare dégg nga
kon yahuda moomu moo leen wax ne leen ñi filma dañuy filma rek kemt la leen taarix jox moo leen wax ne leen bu leen rey Yuusuf waaye sànni leen ko ci biir ndettul teen ba ala kulli xaal am na ku leen wax loolu li Ibn Abbas wax nag laa jàpp mooy yahuda Qataada nee na robil yow miy neega ci biir film yi xam naa ñu naan lay waaw jàppal yahuda rek su ngeen ko fa sànnee ñiy romb baad yalta yaquduhu baadul marrati minal musafirin tukkikat yi romb dañ ko mën a jël in kuntum fa'ilin in kaana la budda minal xalaasi min fekkee ne mun leen a ñàkk sooywu ci moom bëgg a mucc ci moom def leen loolu waaye bu leen ko rey xalaatam boobu nag dañoo wax ne mooy ahwanu sharran min ra'yi ghayrihi maanaam xalaat la waaye mooy xalaat bi gën a woyof ci aw ay ndax xalaatu bu rey gi moom daa gis kon xalaatu sànni ci biir géej ci biir teen yaakaar naa moo gën a woyof xalaatu rey gi moo tax ñu ne ra'yuhu ahwanu sharran min ra'yi ghayrihi xalaatam bu moo gën a doye di ci aw ay ci xalaatu keneen ku dul moom ci ña bëggoon a ànd ak ci rey ga kon loolu lañ tëral ndeke pexe la ne kon nit ñi soo mujj ànd ci loolu mooy sànni ko ci biir ab teen léegi nag bu ñu bëggee génn ànd ak moom faw dana laaj stratégie ak xalaat ndax bàyyi ni mu ko bëggee nga xam ne bëggut a tàggale koog moom nan la ñuy fexe ba génn ak moom loolu mooy wax ci lañ tàmbali lii nag ñuy waaj a dugg jàppal ne lii ñu wax ni moom mooy fi la ñu tàmbalee wax ak bàyyam ngir bàyyam xelam dal ci ñu génn ak moom léegi ñu daan ñëw ci seen bàyyi xaaloo ne ko yaa abaana yow suñu bàyyi maalak lan moo xew ba laa taamanna ala yusufa yow daal wóolu wooñu ci yusufa mii maalak yow suñu bàyyi ayu shay'in hadatha lak ana lu la dal maalaka ana lu la dal lu xew ayu shay'in hadatha lak lan moo la da ba xat ba laa taamanna mooy hatta laa taamanna ala yusufa ba nga ragal ñu day mel ne dañoo ragal ci yusufa daal wóolu wooñu ci yusufa ci suñ mbokk yusufa te suñ mbokk mii yusufa nga xam ne wóolu wooñu ci moom dégg nga wa inna te ñun la naa si wax na way laa biir lañ loxo ñeel ko maanaam suñ mbokk mii di yusufa nga xam ne wóolu wooñu ci moom ñun say doom lañu ñun la naa si xoona loxo mooy ñun ak cofeel rek lañ ko ëmbal ñun aw yi rek lañ ko bëggal wa nahnu nusfiqu alayhi wa nuridu lahu alxayra ñun dañ koo bëgg lool yërëm ko lool bëggal ko aw yiw mooy wa inna lahu la nasihun lan moo waral yow sama baay xaalu ñu ne ko yaa abana yow suñu baay maalaka ana loola dal balaa taamanna ala yusufa amoo kóolite ci ñun suñu digganteeg yusufa mooy wóolu wuñu daal daa mel dañoo ragal ak moom wa inna lahu la nasihun te ñun dañ koo yërëm te aw yiw dong lañ ko bëggal mooy wa inna lahu la nasihun mu fassiroon dañoo wax ne bañ dogoo ci bëgg koo sànni ca teen ba wax ji lañu wax ca seen baay wan ko ne ko cofeel gu rëy lañu am ci Yuusuf dégg nga nasfiqaal yi maanaam dañ ko maanaam fi xaayate safaqaal yi dañ ko bëgg loolu lañ wan seen baay ngir lan xalaatam bi mu amoon ci ragal Yuusuf ci ñoom xalaatam boobu wàcc daa mel ne dañ ne ko li ma taxaafuna alay lu tax nga ragal ñu ci Yuusufa wa nahnu nuhibbuhu wa nuridul xayra bihi te ñun dañ ko bëggal ko aw yu dong lu tax nga ragal ñu ci moom loolu lañ ko wax seen daa mel loolu lañ ko wax daal di cee teg ne arsilhu yabal ko maanaam mu ànd ak ñun gadan bu ëllëgee léegi bu ñuy génn ëllëg bi dem boole koog ñun ñu dem arsilhu yabal ko maanaam mu ànd ak ñun gadan su ëllëgee su ko defee yarta bu demee mën naa lekk lu ko neex wayalaab mën naa foog ñu ko neex rawanteeg ñoom ci course arsilu maanaa gadan bi maanaa boole koog ñun ëllëg ñu dem bu ñu dewee arsilu maanaa gadan ilal baadi yi ñu dem ca kaw ga dem ci àll ba yarta yaani yattasi fii akli ma ladda wa taaba bu boobaa mu lekk lu ko neex
lu mu bëgg mën koo lekk foofa wa yalab wa yalhu wa yalabu bil istibaaqi wa ghayrihi bu baa mu mën a fo ak ñeneen mën a kursoog ñoom daal loolu mooy diil biñ tëral daal lu tax wóolu woon ci Yuusufa te ñun dañ koo bëggal ko yiw waaw bu ëllëgee yebal ko ñu ànd dem ci àll ba bu ndee lu ko neex mu lekk ku ko neex mu fool kursoog moom rawanteeg moom xam nga day mel ne lay wujub la te bu génnee di kursoog di kurso ak rawanteeg ñun wa inna ñun la xaafisoona way wattu lañ la xoo ñeel ñun ñoo koy wattu garde ko ba lu ñaaw lu dal ci kawam lu kenn bëggul du ko dal wa inna lahu la xaafisoona mooy lan danañ ko sécuriser danañ ko may sécurité buñ demee diiraa muy nekk ci àll ba di lekk lu ko neex di fo ak a kurso ko rawante ku ko soob wa inna lahu la xaafisoon wa inna te ñun la xaafisoona lahu ñoo koy wattu ci lépp lu dul noonu du ko dal xanaa seen lay wi de jub na lool kon wa inna lahu la xaafisoona ji boo demee ci balaaxa da ngay gis ne nit ki lu muy feddali te gën koo dëgëral nax nu xaafisoona bokkut wa inna lahu la xaafisoon wa inna lahu la xaafisoona boo xoolee wax ji dañ koo feddalee ñaari mbir inna ak laam inna wa inna lahu teg ca la xaafisoon kon ñaari baat yi dañuy feddalee wax dañ koy dëgëral boo bëggoon a wax ne abdu ñëw na da nga naan jaa wala abdu qaadimun abdu ñëw na foofu moom abdu ñëw na wala al muallimu qaadimun mooy jàngalekat bi dikk na al muallimu qaadimun jàngalekat bi dikk na waaye su fekkee ne dañ koy nattali naan dikk na dikkut boo ko bëggee fet lay wax innal muallima la qaadimun giñ naa ci ne jàngalekat bi ñëw na foofu moo gën a dëgër jàngalekat bi ñëw na kese ndax boo ne giñ naa ci yàlla ne jàngalekat bi ñëw na boobu moom da nga koo fedde da nga ko gën a dëgër mooy lii naxnu xaafisoon boo ko tax wa inna lahu la xaafisoon wa inna lahu la xaafisoon mooy wóor na yàlla ci ne giñ nañ ci ne danañ ko garder ba lépp lu dul noonu du ko dal moo tax fii dañoo wax ne dañoo feddali seen wax ji ci inna ak laam ba noppi li ñuy wax du dëgg doy war la mooy lan akkadu kalaamahum bi inna wal laam wa hum kaasiboon te ñoom waxuñ dëgg waaye seen baay mi nga xam ne yàlla da koo jox wilaaya xam na li xew lu mu wax moom ñoom li leen seen baay tontu sax ci lañ ràbbe seenum pexe li leen seen baay tontu seen baay lu mu lay wax xaala mu ne leen Yaqooba ne leen inni ya man day la yuhsinuni ya damay jàqloo lool damay tiit antasaboo bihi ngeen yóbbu ko antasaboo ngeen dem bihi ak moom la yuhsinuni ya dana ma metti lool tàqali koog moom ngir mënuma koo muñ mooy la yuhsinuni ya antasaboo bi dana ma metti lool ngeen ma tàqali koog moom ndax mënuma koo muñ la yuhsini bi maanaam innahu la yu'limuni firaaquhu li qillati sabri anhu mënuma ko muñ daal mënuma ko muñ dana ma metti lool ma tàqali koog moom la yuhsinuni ya dana ma jàqloo dana ma metti an tadhaboo bii ngeen dem ak moom an tadhaboo ngeen dem bii ak moom ngeen yóbboo ma tàqali koog moom ndax mënuma ko muñ xam bu benn la ci illa yi tax bëgguta leen a boole ak moom benn bi ci njëkk mooy dama mënta muñ Yuusuf su ma tàqali ko moom aw métti la may jural la yuhsinuni ya bayna la yu'limuni firaaquhu tàqali ko moom damay mettal li qillati sabri an mënuma ko muñ te it wa axaafu damaa ragal bu ngeen ko yóbboo an yaakuluhu mu lekk ko adibu till ga damay ragal bu ngeen ko yóbboo ak tilli lekk ko wa antum te yéen ba ko tilli gay lekk gaafilun way sàggan ngeen anhu ba baywu leen ko xel damay ragal na bu ngeen ko yóbbee tilli ga lekk ko da koy fàdd ak tilli fàdd ko an yaakuluhu di maanaam an yaftarihu ak tilli fàdd ko damay ragal bu ngeen ko yóbbee ak tilli mën na koo fàdd ci jamono joxe da ngeen koo sàggane kooku day mel ne moo leen may sax la ñuy wax yi buñ ñëwee buñ ko sàkkalee pexe buñ ñëwee la ñuy wax moom ci biir waxam ji lañ ko dégg ndax buñ ñëwee dañ naan dañoo dem di fo far fàtte ak tilli lekk wala ma ko li seen bàyyi wax ci lañ ràbbee seen pexe ñoom ko day mel ne moo tax ñu ne day mel ne lakkanahum alxujja moo leen may aw lay kon biñ ne ko suñ bàyyi lu tax wóoluwuñu ci Yuusufa te ñun dañ ko yërëm ba ko yóbbu boo ëllëgee yebal ko mu ànd ak ñun dem ci àll ba mën naa lekk lu ko neex foog ñun
baay ba muy Yaquba daf leen a gàntu lu tax mu gàntu leen ngir ñaari mbir benn mbir bu njëkk mooy anna dahabahum bihi wa mufaraqatahu iyyahu mimma yuhzinuhu yóbbu guñ koy yóbbu mu tàqali ko moom loolu daf koy jàqaloo daf koy metti ndax moom mënut a muñ Yuusufa aw waxtu mënu ko ñàkk gis kooku mooy benn bi moo tax mu gàntu leen ci yoon bu njëkk wa ñaareel ba mooy xawfuhu alayhi min ad-dibi ida xafalu anhu bi ra'yihim wa la'ibihim dafa ragal ne buñ ko yóbboo ragal na ak till fàdd ko suñ demee nekk ci seenu sàmm nekk ci seenum po ba sàggane ko ak till mën naa dal ci kaw ñaar yi moo tax mu gàntal leen waaye ñoom it bàyyiwuñu xaaloo ñu ne ko la in akalahu dhibu bu ñu seetaanee ba ak till fàdd ko lekk wana te ñun ñi ànd ak moom mu osbatun mbooloo lañu doon mbooloo ba noppi seetaan ak till mu fàdd suñu mbokk fàdd suñu rakk lekk ko idan inna kon idan ca boobee la xaasirun mooy perte lañu maanaam dal buñ ko yóbboo sàggan ba ak till fàdd ko lekk ko dëgg nag giñ ne ci yàlla ne kon bu ko timi lekkee te ñun mbooloo lañu am doole te ci am kattan ñun na kon yeeyoo nañ perte nga yeeyoo nañ nag alkane buñ seetaane ba loolu am wallahi la in akalahu déebu bu ko ak till lekkee wa nahnu jamaatun aqwiya te ñun mbooloo la ñu am doole ashidda dëgër inna kun la mustahiquuna an yudaa alayhim bil xasaarati wa damaar buñ demee seetaan ba ak till lekk ko daal fàddu ko lekk ko te ñun mbooloo lañu dëgg yelloo nañ nag kon perta nga buur xanaa kon seen lay wi dëgër na seen bay gàntal na waaye bay wuñ topp nañ ko wan ko ne ko rek faw ñu ànd ak moom yóbbu ko ndax yóbbu gi ay pexe lañ ciy lal xam nga seen bay gàntal na wax illa yi tax mu gàntal mënut a tàqali ko Yuusufa daa amuk cofeel ci moom tàqali ko Yuusufa da koy metti waaye ragal na it buñ ko yóbboo ak till fàdd ko yooye bokk na ci yi nga xam moom leen bàyyam seen bay gàntal waaye ñoom bàyyiwul lu ñu wax buñ ko yóbboo ci àll ba di foo ak moom seetaan ba ak till fàdd ko rey ko lekk ko te ñun mbooloo lañu su boobaa nag wax dëgg yàlla nag ñun yeeyo lañ perte nga inna idan la xaasiroon kon bàyyiwuñ foofu dañ ciy déggee ne ñaari nit bu bëggee dara mën na koo tëralal ay pexe su amul ko ko lalal pexe waaye léeg-léeg ngay gàntu far lalalal ko pexe gis nañ ko ci diggante Yuusufa ak ay mbokk ay kii Yuusufa ak mbokkam ak Yaquba ak doomam nit bu bëggee dara faw mu lalal ko ay pexe su wéetee moom dong nag mooy lalalal boppam ay pexe waaye léeg-léeg muy wax ak yow far sa biir wax mu déggee ci pexe moom lal am na ci diggante Yaquba ak doomam ndax ñoom bañ ko yóbbu xaj na xamagun woon ci ñoom pexe ma ñuy lal pour sàkkal ko pexe waaye li leen seen bàyyi wax ne leen lu mu leen wax inni la yuhzinuni an tadhabu bihi wa axaafu an yakulahu diib wa axaafu an yakulahu diibu juñ nag mooy pexe mi leen mi nga xam ne moom lañ sukkandiku moo leen ko pexe ci lañ sukkandiku ba da ngeen moo leen laytayal am pexe kon moo tax booy gàntu na nga xeel lii may wax nag daa fekk yàlla dogaloon ñi la war a demee ndax yàlla lu mu dogal noonu lay demee waaye nag yow boo dee wax ak nit na nga tey ci rabb li ngay wax ndax man ngay wax ak nit ndeke moom mi ngay waxal yaa ngi koy joxum pexe téegoo loolu day faral di am lu bare bari ngay wax ak nit koo xam ne nii dañ ne la ab sàcc la mu ñëw ci yow ci biir wax ja nga ne ko man ne sama alal ji ma bàyyi ci kër gi képp koo sàcc lu la ji ma ne ko képp koo sàcc dana la topp dinaa la jàpp yow ci biir wax ji nee nga ko alal a ngi fi sa biir wax ji nee nga ko alal a ngi fi yow koy fexeel mu mucc génn sa kër rek waaye bu fa nekk naan ko man de alal ji ma denc ci kër gi nii képp ku ko sàcc ku ne dinaa ko digaale ak yow yow waa ji xamutoon ne alal a ngi waaye léegi nee nga ko alal a ngi léegi kon del tey ci ni ngay waxe léeg-léeg ngay wax ak nit ku amul benn pexe ci yow parce que sa biir wax ji ca nga koy maye am pexe alquran ne falamma dahaboo bihi bañ ko yóbboo
wa ajmao te ñu dogu an yaj'aluhu ci ñu def ko fi ghayabat jubbi ci biir ndettul teen ba ghayabat waxoon naa le mooy qaarul bi'ri wa ghawruhu fa gën a xóot ca teen ba li tax ñu tuddee ko ghayaba mooy li ghayabihi an aynin nazir kii xool du ko mën a gis nee na bañ yóbboo yuusufa ñoom mbokkam yooyee dogu nañ nag ci dëppoo ci ne nañ ko sànni ci biir ndettul teen ba ndettul kàmb ga ajma an yaj'aluhu fi ghayabati bi an yulquhu azamu wattafaqu ala ilqaihi fi ghawri al jubb ci biir fa gën a xóot ci biir kàmb ga nañ ko fa sànni loolu lañ def loolu lañ mujj def waaye yàlla moom ku mu àndal rek xamal la mbir yi fa muy mujj biñ koy sànni ci teen bi yàlla xamal na yuusufa ni lii ñuy def nii bis dina ñëw nga xamal leen ko te jamono janga leen koy xamal buñ xam ne yaa yuusufa kon yàlla da ko wax ngir dalal xelam ci rek mu xamee ci ne kon dana mucc ci lii waa waxee naa ñu wax yu ilayhi mooy ñu xibaar ko xamal ñu xamal ko ñu wax yuusufa waaw waxee naa ilayhi mooy ñu wax yuusufa ne ko la tunabbi annahum da nga leen xibaar da nga xibaar sa mbokk yi bi amrihim seen mbir mi hada lii ñu def da nga leen ko waxe waxum te ñoom boo leen ko wax laa yashuruna ca waxtu woowu duñu yëg ne yow yaa yuusufa loola dana am ci bu ko topp xissa bi yuusufa da nga gis ne dana dem ba nekk asiisu misra ci kilifa misra ba buñ ñëw bay sàkku ndimbal foofee mu laaj leen ci yoon wu njëkk ne faaw ñu indaale mbokkam muñ fa bàyyi Benyamin dañuy dem ba léegi dana leen xibaar mbiram te ñoom jamono jooju ñu xam ne mooy Yuusuf kon la ko yàlla waxoon day daal am moo tax mu ne dogu nañ ci sànni ko ci biir xuntuma waaye awhaynaa ilayhi ñu daal di wax Yuusufa awhaynaa ilaa Yuusufa la tunabbi'anna yaani la tukhbiranna ikhwatak da nga xibaar say mbokk bi fi'lihim hada ci li ñu def bi fi'lihim hada alladhi fa'aluhu bik lii ñu la def da nga leen ko xibaar wa hum laa yash'urun bi maanaam ca waxtu wooyu duñ yëg ne annaka Yuusuf yow yaay Yuusuf foofu nag mbokk yi ñu taxaw fi tuuti lépp lu yàlla def rek am na xikma njariñ lu ci nekk doomi aadama mën na koo xam mën na ko bañ a xam la wa awhaynaa ilayhi la tunabbi annahum bi amrihim hada ji wax yu boobu njariñam mooy ta'nisuhu wettili Yuusufa ndax kat ci tumuraanke la nekk nii foog ko sànni ko ci teen te teen boobu mënoon nañu ami fenn ay fan te kenn du fa jaar suba luy xew ba kanam mën a jaar man kay wax kon tumuraanke foofu la mën a yem foog sa bopp sànni ko ci teen bi doo xam ba xam dara ngi ay nit mën nañ faa bañ a romb mën nañ faa romb te duñ aajowoo teen ndax duñ mag yëpp a ngi ci seen biir waaye yàlla moom ku mu àndal rek jëru ngay sonn ndax kaaraangeem dara mënu koo xët wiqaayatullaahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utmi loolu la boo sayr waxoon yàlla bu la naree aar jëru ngay sonn dara du egsi yow yàlla bu la natt aar jëru ngay sànn lu ñëw egsi dégg nga te loolu yaakaar naa Yuusufa mi misaal la ci Yunus it misaal la ci Sayyidina Muhammad it misaal la ci sallallahu alayhi wa sallam bu dee Yuusufa mii gis nga géej gis nga sànni gi ci biir teen bi te yàlla génne na ko ci ba mu mujj doon kilifa ci Égypte kooku bu fekkoon ne ku bëgg a rey nit mu dee bu ci yàlla andul kon Yuusufa da pexe ay mbokkam dana jub Yunus it misaal na ci Yunus sa keroog ba mu nekkee ci biir gaal ga fa saham fa kaana minal mudhadin bañ waxee ne gaal gi faw munta ñàkk ku ñu sànni ndax bu dul gaal gi day déeg ci misaal ñu ne nañ ko tegoo bant bañ ko tegee bant ba dal ci kawam moom lañ war a sànni ci suuf ci biir géej bañu ko sànni ci géej ga faltaqamahul xuutu wa huwa mulim loolu ab kese la bu gudd la tax ñu ne mulim ñu sànni ko ca géej ga ak aw jën ngaak ak géej ga mooy jën wu mag bi daal di koy wan aw jën a ko wan muy dund ca biir jën wa kaaraange yàlla rek a mat ndax biir ni mu tàngee ku ca mën a dund yàlla di la aar te ma ngay mu nekk ci biir géej ga di sàbbal mu nekk ci biir jën wa di sàbbal
moo tax alquran ne falawlaa annahu kaana minal musabbihin su fekkee ne bokkutoon ci ñi sàbbal la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'athun kon ci biir géej biir jën wala nekk ba bis pénc falawlaa annahu kaana minal musabbihin su fekkee ne bokkutoon ci ñi sàbbal la labisa fi batnihi kon day sax ci biir jën wa ilaa yawmi yub'athun ba bis bi ñu leen di dekkal bis pénc ba waaye fa nabadnaahu bil araa'i wa huwa saqim jën wa gàqu ko kooku luy tax nit dee dal na ko te faatu kon yàllaay aare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee di gàddaay ba mu duggee ci xunt ba yëfari Makka di ko topp ba mu duggee ci xunt mi ak jargoñ daal di lënd am petax daal di fay wàcc te ñaar yëpp benn bu ci ne munta ànd ak barab bu nit dugg ndax bu dem petax bu gisee nit naaw bu dee lënd bu lëndee ba noppi ku fi jaar ba jàll lënd yi day dañ boo lënd nekkoon fii boo fi jaaree ba jàll doo dindi lënd yi sa jëmm ji fi romb jàll mooy dindi lënd yi kon ñaara ngi ni yoo xam benn bu ci ne dëgg-dëgg warta woon nekk kaaraange waaye kaaraange yàlla wàcc mu dugg jargoñ lënd am petax wàcc fa ñun bi ñëwee daa def fii kenn nekku te fekk ma ngi ci biir moo tax suñ Tuubaa ne ximal xafiisil maanii yuxni anil madaabi kaaraange yàlla mi aare doy na wala si ngay wut yu lay défendre li kulli abdin xaashiin nag bépp jaam bu ragal yàlla kaaraange yàlla doy na jëru ngay wut lu lay aar moo tax biñ ñëwee xool ne dara nekku fi ña nga naan dara nekku fi sëñ Tuubaa ne wa huwa doo tasatturi ma al atiqil akbari fil gaari mar a nazari wa ma raaw min arimi wa huwa ta moom sang ba doo tasatturi boroomu nëbb la ma al atiqi ànd ak Abubakar Siddiq al akbar ñu nga nëbb fan fil gaari ci biir xuntuma mar a nazari buñ xooloon gis ko wa ma raaw min arim te gisuñ kenn loolu mooy wane ne kaaraange yàlla bu xasee ñëw dara mëralu la dara yàlla ñu yàlla aar Yuusufa ngi nii it moom it ñu sànni ko ci xunt loolu dama ko misaal waaye bari na ci boo jëloon yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba muy dem di gàddaay ak mbooloom ba mu génnee Firawna yëg na génn na mu topp kook mbooloom bi ñaari mbooloo yi gisee lu waa nit yi Muusaa yi daan ne inna la mudrakuun gaa yi dañ ñu dab de lu Muusaa tont kàlla inna ma'i rabbi sayahdin yàlla ngi ànd ak man dana ma wan aw yoon loolu mooy gëm dëgg inna ma'i rabbi sayahdin waaye gis nga yàlla rek ku ànd ak moom te dëggu mu wan la aw yoon yàlla digal ko ne a nidrib bi asakal dóoral sa yad wi ci géej gi biñ dóoree yad wi ci géej gi fan falaxa fakkaanu kullu firqin kat tawdil azim maanaam ndox mi ci boppam jóg mel na jëm xàll aw yoon Moussa jaar cee ki mbooloom daal di jàll ba mu jàllee ba jàll yi Firawna it jàpp ne aw yoon la rek nekk la aw yoon la waaye du yoonam moom aw yoon la de waaye du yoonam ba Firawna duggee ak mbooloom fekk mbooloom Moussa sowe na mu xëcc yad wa ndox ma dajawaat Firawna daal di lab foofu li ci mat a jàng mooy qaala ashaabu Moussa inna la mudrakoon maanaam wax gi ñu wax ne dañ ñu dab Moussa amul dëgër ne kàllaa duñ ñu dabe ndax inna ma'i rabbi yàlla ngi ànd ak man te sayahdini dana ma woon aw yoon dana ma gindi ki ci mujj mooy abul anbiya muy Ibrahim alayhi salaam keroog xisam bam defee lam def ca yàlla yan doon jàmm ndax moom ñaare boo bëggee mooy xasida gi ma bind démb rek soo fekkee lu du noonu nga bëgg ko dindi léeg-léeg nga am cay jafe-jafe ma hadihi tamasilu lati antum laha akifun di yedd ay waajuram naan leen yéen statue yi muy xërëm yi ngeen di jàmm lu tax ngeen di ko def mu tere leen tere ñu tax surtout baayam sax baayam dafa lànk baayam moom daf koy yedd
bàyyam lànk bàyyam naa ko araghibun anta an alihati ya Ibrahim wala ne kon dafay bàyyi na fi seen yàlla yi la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya yaa ngi dégg boo bayul li nga danaa la jam bis Ibrahima bàyyi ba gaa yi génn mu gàddu yettukaayam fekk yàlla yépp mu rajaxe leen koj yépp loolu nag aw fit la courage la de loolu ku amutu fit mënu ko lu ay nit gëm di ko jaamu ngay ñëw rajaxe yépp mu ñëw fekk yàlla yi ñu rajaxe ko lu mu wax man faala hada bi alihatina ana ko def suñu yàlla yi nii ñu ne ah dégg nañ ci seen ngóor de soo xam ne yor nay xalaat la ma ne man nag lu bokk lu gëm ku gëm lu bokkut ak liñ gëm de bootu moo ko de xaaloo sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim dégg nañ as ngóor suñu wax Ibrahim moo ko def de ba moytuwul ñu ne andi leen ko ci kanam mbooloo mi xaala faatu bi ala ayuni nas andi leen ko ci kanam mbooloo ñu laaj ko ba moo ko def la'allahum yarshadun luñ ko wax a anta fa'alta hada bi alihatina ya Ibrahim ndax yow yaa def suñu yàlla yi nii yow Ibrahim mu ne bal fa'alahu kabiruhum hada seen ponkalum yàlla mi moo leen rajaxe laaj leen ko fas'aluhum in kaanu yantiqun laaj leen yàlla ñu ngand ji moo rajaxe seen yàlla yi fas'aluhum acca laaj leen ñu xool daan ne ko laqad alimtum ma haula yantiqun yaa gën a xam ne ñi mënuñoo wax ca la leen yedd nag ne leen yéen a cëm nu ngeen di fekkee koo xam ne mënut a jëriñ mënut a wax ngeen di ko jàmm fuñ mujjee wax ja boo amatul lay looy def dañu wax ne bu nit di wax ak yow yal na ci murid dañ koy faral di wax ay murid yu dëng nga koy wax nag naan bu la waxee loo mënut a tontu da ngay saaga rek bu la laajee loo mënut a tontu nee na mu ne da ngay saaga boo saagaa rek wax ja yam ko ndax xam ne saaga moom da nga ko joxee cee tegu fekk da nga amu tontu rek képp ñoom it amuñu tontu luñ wax xaalu harriquuhu wansuru alihatakum lakk leen ko lakk te dimbale seen yàlla yi kenn yàlla ju yi dimbali ñu daal taal aw sawara woo xam ne sawara ba diir bañ ko taal yàgg na lool sawara tàng na tàngaay boo xam ne wax nañu picc bu doon naaw bu ko tiimee sa dee daanu ci biir ñenn ci mag ñi ne seen waxi ñenn ci mag ñi sax seen waxi wolof dañ naan li tax mbaam sonn ñu ne loolu la waxi wolof la dama koy wax nii rek waaye ay waxi wolof nee nañ li tax mbaam di sonn ñu koy dóor saa su ne ñu ne matt yéen doon dajale ngir xam bu taal kàmb ga mbaam maa yeneen mala yëpp dañ doon gàntal mbaam di sëf di indi rek moo tax fi ne ni mu sonnee fu mu romb fu ne nga yëpp kelli ja moo lay xam ne mbaamay romb xam naa xawma noonu lañ demee waaye xaw na ko ñur lool ay mag ñi ak ñu xorom waaye gis nga rek wax naa la boo àndeek yàlla moo lay wallu bañ ko sànnee ci sawara ak mbaq dañuy sax ñu ngi jege sax dañ ko mbaq sànni ko biñ ko sànnee ci sawara yàlla ne sawara wi na sedd guy te ànd ak jàmm loolu ci la ñuy déggee ne sawara du lakk ci lu dul ndigalal yàlla loolu ci lañ koy dégg sawara bu doon lakkee ci nature bu Ibrahima duggee ca sawara mu lakk ko bu bëggee bu bëggu waaye ci xis bi ci ngay dégg ne sawara bala moo lakk kenn yàlla àndi ci yaa naar kuuni bardan yàlla rek yàlla sawara wi ñu ko dugal yow si sawara wi nekkal ab sedd bu dee woon bardan yem ci kon na ko sawara doon lakke noonu la ko sedd bay lakke ndax sedd day lakke di boo gisee xadis bay wax ne saa bu tàngi jër kenn ci yéen laa ilaha illallah ma asad amul lu gën a tar tàngooru yow mi yàlla ñu musal ci tàngooru sawara bu jahannama bu seddee guy nga wax ne nit ko laa ilaha illallah amul lu gën a tar sedd bi yàlla ñu musal ci sama hariiru naa di jahannam kon sawara ab sedd day lakke kon bu noonu koo nii bardan yem ci ab sedd dana rey Ibrahim waaye mu tekkee wa salaaman moom fu mu fekk awaloo toxal ko kooku yàlla ànd ak moom moo tax koo gis bu bokk ci ulul azmi yàlla ko natt ba mu sës ba xam ne dëgg ma nga fa mu boole ko ci
mooy ñu as-saabiriina fil ba'saa'i wad darraa'i wa hiinal ba's ba mu gën a métti dañu muñ ñooñu mooy ci dem. kon Yuusufa ngi noonu foofu lañ teg suñu baaraam ci ab xisaam mooy lan egg nañ ci séquence bi ñu toll nii mooy génn nañ ko nag fexe nañ balay seen baay ba génne Yuusufa bañ ko génnee Yuusufa it lañ waxoon def nañ ko mooy lan dogg nañ ci ne nañ ko sànni ci biir mbënn ga mooy la leen seen mag ja waxoon mooy Yaxusa sànni nañ ko ca bënn ga ñu taxaw foofu di xaar nag lan mooy xew ginnaaw bi yal na yàlla defal ñu dégg ak topp jërë ngeen di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu